Hi guys, how you doing? I hope that everybody is doing great. This is your brother Gumbajaw from Aprande Lang Awolof. In today's video, we'll be talking about some names of fruit in English. First of all, I welcome. All the newcomers. Yeah, make yourself at home. Yeah, feel at home. And for those who have not subscribed yet, yeah, just feel free to do that. Yeah, it can help us a lot. Salut les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm baax dal leen jàmm ci seen jàngum anglais ak seen bokk Goumba Diaw de apprendre langue en wolof. Tey nag incha allah dañ ñëw ak yéen rek ci beneen bind leçon tey bi incha allah dañ ko jëmale ci ay baat jëm ci wàllum fruit. Ok, anglais naan ko fruit. Ok, nañu waxee banana nañu waxee coco ak yu demee noonu pomme ak ñoom seen daal bu defee ñu indi leen ci ay quelques baat bu ko defee da ngeen xam naka lañ koy waxe ci anglais ak li jëm ci wàllum ak pronunciation. Okay, so if you are ready, we can begin. Okay, the first one that I have for you is coconut. Ni ngeen ko gisee moom mooy coco ci photo bi noonu. Coconut. Ok, bi ci topp mooy kiwi moom mooy comme ni ngeen gisee photo boobu la mooy kiwi. Bi ci topp mooy lemon moom mooy limon comme ni nga xamee ci olof. ci topp mooy apple moom mooy pomme. Apple. The next one we have is mango. Okay, the next one is apricot moom mooy abricot. bi topp mooy avocado mooy avocat. Okay, the next one we have is pear moom mooy poire comme ni ngeen gis ci photo boobu noonu. Pear. Okay, the next one we have is orange. Okay, the next one we have is mandarin. Okay, bi ci topp mooy watermelon wala watermelon moom mooy pastèque maanaam xaal. bi ci topp mooy melon da ana olof ñango xaalu tubaab. Melon mooy melon en français. Melon. Ok, bi ci topp mooy plum comme nga gis photo wala mooy plum mooy la prune ci français. Plum. Ok, bi ci topp mooy blackberry mooy blackberry comme nga gis photo boobu mooy mûr. Blackberry. bi ci topp mooy cherry xam mooy cerise. Ok, cherry. bi ci topp mooy peach. Ok, bi ci topp mooy peach mooy pêche, la pêche. Okay, the next one we have is grapes moom mooy les raisins. Ok, grapes. bi ci topp mooy pineapple mooy
papaya mooy ananas kon bokk. Pineapple topp mooy papaya mooy papaya ok. So kon gars yi loolu moo doon leçon bi tey am yaakaar baax ni am na solo di leen wax rek gars yi ok ngeen continuer di abonné seen chaîne bi di apprendre les langues en wolof bu defee di ngeen tardé benn notification te loolu dinañu encourager pour ñuy gën a mën a continuer. Okay guys, that's all for me today. Thank you all for watching. God bless you and see you next time. Till then, take care. Have a good night or have a good day. Depends.